Salam alaikum beaucoup, internet Djegi TV, Safoyi, Sopé, Akfali, comme j'ai l'habitude de dire. Nous devons encore une fois ci suñu xétu bax bax yoyu, comme on a l'habitude de dire, machallah, pour massage à pied yoyu nga xamné dafa soxal fimné Djegi yépp. Vraiment gis na né machallah biñ ci défé vidéo ak tay mo ngi fi toj, comme on dit, wax deug yalla. Djeg bu ne tay mu ngi bëgg ravita yow am ay appareil pédicure manicure am ci négam ba paré wala mu naané sax salle de mayom ba paré retourner am peignoiram bu baax bi nga xamné foko xélam dajé rek mu mën ko def wala soulager Allah djem jappelé ko bu baax topato ko raxas ay tankam bam set mu am nu mu défé ak mom en kay daf ci am torop solo machallah ba taxna amna pan façon pan bu ne jaar na fi wala comme niñ koy waxé. Mais bassine yi tay dama len ci indil bu spécial ci côté yu bari parce que bassine yi tay daf ci bari yo xamné boko daan envoyer à l'extérieur da nga daan am problème surtout côté espace bi daf daan volumineux voilà te ñun ak tay niñu amé partenariat ak DHL da doon difficile tay parce que ñom bo len joxé lo xamné dafa am volume pratiquement la nga cey fay moy gëna cher la nga jëndé am appareil ba dafa metti trop finalement ñu né nañu xol ban méthode lañuy def pour mënu di envoyer bagage yi ta fekk né du jël volume bu bari ci lañ ci commencé xalaat pratiquement ñu xam né rek tay design yi ñu ko créé ni dina gëna arranger nit ñi surtout ñu ko yobbu à l'extérieur parce que bagage tay koko jox mu encombré bu ñëw nga fay lu bari tay nak li ku ñu bassine la bassine bu slim la voilà mo ngi nonu machallah da ngay nan dedet te fo nek fu nek dina la fa meuna fek deja amna couberam mom couvercle baangi nonu machine bi gis nga dang koy beus mu genn voilà gis ngeen ko nonu tol na ni bassine yep la mu uppule ba pare retourner fi nak moy japp kay bi teju kay la en même temps mais moy japp kay bi aussi en même temps pour soko beugé déplacer machallah. Gis nga roulette yi mu def ci biir pour massage bi day def effet chaud bi aussi dina la tangalal ndox te yi amul pratiquement appareil bu ci consommer bariwul ñun yi faral di jël yépp c'est des led yo xamné tay nga charger ko ak nga charger sa portable ñoyem ci sa courant du jël dara voilà donc loolu daf ci am torop solo bu ngeen xolé voltage yépp di ngeen ko ci xam ak classe bi appareil bu ne dafa am classe A yi pratiquement duñu consommer dara ci électricité c'est des appareils à faible consommation donc lool motax ñu ñëmé ko parce que tay comme limay wax nga jël panne massage defa sa jëkkeur pédicure bu wéx bi déyé mu méré la je pense que amul sens voilà nañ leen di xalaatal ci sen poste aussi man motax bu may jënd matériel LED yi yépp luy dem ci électricité tout le temps dañuy étudier d'abord par rapport à consommation bi ndax daf ci am solo voilà donc pan bi nonu la teudé bassine de massage bobu nonu la teudé dina lay tangalal ndox bi conserver ko ci température ambiante ba ngay wër mën nga ko tej aussi mën nga ko brancher le temps ngay xaar ndox bi di tang mën nga ko tej machallah voilà su tangé nga dindi ko comme ni ma koy waxé daal ne bismillah señ bi daal di commencer def kiyam nakalaati séance de massage am bu baax li c'est des sel comme on dit gis nga ko nonu machallah am nañ ko ci vert ak bleu da momi dañ koy sol ay petit pot pour mu gëna yam nek à la portée de tout le monde momi da ngay ciof rek mom remplacer pétale de rose yi mën na wax lool pétale de rose savonneuse yi daan def ci ndox bi muy sey yi moko remplacer ay sel la c'est coloré et c'est parfumé aussi ta dafa am lu bari lu muy jouer ci deru tank yi donc lolou yi tamen dafa jara fatali voilà dafa jara fatali bu baax legui nak comme ni makoy waxe raxas tank aussi dafa am processus dinañ len defal vidéo démonstration bo xamné lepp lu ngeen di jaar ci processus raxas bi yeb dinañ len ko indil ci début bi ba ci fin bi parce que la répétition est pédagogique te je pense que n'est la meilleure manière de donner une leçon c'est de faire des démonstrations lolou mom mo ci nek donc dinañ ci ñew carrément parce que xamnañ ni ci la bok voilà produit bi masque la ginaaw bo defé sa gommage bamu bax raxas tank bi bamu set da ngay def sa ban masque bu bax voilà donc ko ci diw bu ngay mélanger def ko ci boko ci étalé ci tank yi day def ben masque lolou nak ginaaw raxas bu ñëk bi ndax duggal nga ko ci
def nga ci sel bi di nga ci def aussi bicarbonate de soudre voilà nga dal di jël sa nakala ti bâton pédicure bi ak bi ñom ngoy utiliser pour def sa nettoyage voilà bi dafa and ak lu melni grattoir ki souf mais non la baxé ci yene testeur yi nga xamné dafa deuguer voilà mo adapté wu di melni nga bëgg il faut nga sonn ci donc yi yépp c'est des nakala koy mëna c'est des outils de nakala koy mëna waxé c'est des outils yo xamné di nga soxla ci sa liggéey bobu ci processus bobu dina am ci lo xamné li mo la koy défal ci dindi déru tank yenn yu taxaw yu dëgeur yi nga xamné des fois moy dem bay ñagas di génn di la gañ ak affaire yoy ki boko dé limé sa tank bi da fay noy nepp day muju melni tanko lire comme niko xalé di waxé machallah voilà légui bi gommage bi la bi masque bi la bu ci nekk dafa am période boko ci wara def voilà bi aussi même chose bi bu paré ba nga fomp ko ci nga ko ci pompe machallah bi c'est une crème dang ko ci diw mom tamen voilà bi gommage la soit nga utiliser gommage bi wala nga utiliser gommage bi waye meun nga ko alterner c'est à dire les deux ñom ño bokku lu ñuy def donc du jar ñukoy jëlando en même temps voilà bi aussi bâton la meun na jouer ci lool bi sel la sel de mer bi la mais sel de mer bi marque Shanghai la voilà bi marque Shanghai la voilà li moy crème bi crème mais pied bi am nga ci bi am nga ci bi bi nak da fay noyal bo xosse defar yeb ba pare bi da fay noyal deru tank bi ak deru loxo pour ñikoy faral di am muy deuguer sax war nañ ko di jënd parce que da fay noyal paume bi ak deru tank yi mais il faut yoyu nga ci son mu and ak pédicure bu baaxa baax bi crème mela sa suné momit mën ngay laal pour di baña wéx wala sa loxo di baña waw parce que ñak di hydrater suñu yaram yi mo ñu indil des fois yenn melokan yi nga xamné day daal di doy war dafa saxa ñaaw machallah yi pour raxas la voilà yi nga xamné bo défé gommage yi bamu ki mën nga bombu bombu ko nank bamu set wécc voilà appareil pédicure bi nga xamné dafa and ak coupe ongle yi ak yoy xamna daf ko faté waccé certainement mais yépp di ngeen comprendre né ci liggéey bi la bokku pratiquement dañ koy utiliser légui nak bo paré nga essuyer ak sa serviette bamu set nga utiliser ice bi tamen mën na ci dem parce que asa ice bi da fay waccé choono da fay sédal sa yaram machallah momit nga jël ci def ko bain de massage bu très doux mën nga ko xëc ba ci genou sax nga bayyi bolom mu soulager wu ça fait beaucoup de bien en même temps donc machallah astuce yu bari na pour ne citer que cela dañu def rek jukki parce que kenn mën na bañ amando yépp parce que amna ci sax yo xamné dafa ñew ñewaat mais amna ño xamné dañuy bëgg amando yépp pratiquement pour tay ñu def li ñuy alterner ñom ci seen bop ils auront le choix ci li ñuy def parce que amna ñu matériel bu doy mais ñi ko mënul amit dañuy utiliser juste le nécessaire amu ben problème voilà su ko défé pan bi wala ta sa yo paré nga rincer sorti sa ndox lindi bam set wécc nga fomp ko bam wow nga bossat ko mu delu wat place am li meun na dem fune meun nga ko duggal ci sa sax rondal wala nga yobbu ko ci salle de bain bi am quelque part foko acc parce que doula encombrer fen donc lolou motax mu gën ma neex tay mané na jël initiative ñeu présenter len ko machallah je pense que voilà comme ni ma len ko diggé aussi dinañ ko def voilà motax na yakarna ni dal matale nañ parce que machallah dana indi motivation ci djeg yep ku ci nek tay bo yoré say bagage nga bëkk di utiliser daf ci bax ndax ki amul mom djémul waye ki nga xamné amna bañ na mu denc tamen parce que bo amé dal del créer sa moment de détente yu bax comme ni makoy waxé di créer say salañ salañu djeg di woné sa bop daf ci am trop solo ndax bagage yaangi fi donc li ci dess rek moy volontaire pour diko utiliser daf ci am solo ndax neena len ku ci nek tay ka nga nekkal nang ko yaqé no xamné su génné ci buntu kër gi bala sori dina xamné mom lam bayyi ginnaw duko fekk fenn ba ba muy dé lolou daf ci am solo djeg bu né dafa wara tok ba fess ci del ba paré manké ay empreinte ba mu doy dafa am solo lol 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 machallah tax na yakar na né léna nañ tombé wul ci nopi sour comme ni makoy waxé voilà di len ci jox rek rendez-vous très prochainement mais cette fois-ci dinañ len indi vidéo démonstration bo xamné dinañ len won
step by step comme on dit ni nga xamné non lañ ko wara utiliser produit yépp parce que lég lég nit ñi dañ ci yor lu bari ba dootuñ mëna wara xam bi la wara def bi mo wara jitu dele dañuy def la charrue après les bœufs comme niñ koy waxé té lolu avant les bœufs voilà té lolu mom wax dëgg yalla défarul mbir mi ndax lu ci nek rek dafa am étape daf kay jaar ñu sédalé len ko def ko sax ci ay pot numéroter ko 1 2 3 nga xamné bi la wara jëk def suma paré bi ci bi lay dem parce que étape la waaw ta xétu bax bax yé yu neex neex yoyu jarul yakamti li tax ñukoy créer ay astuces yu bari moy dañu bëggu nit ñi am temps bu bari pour concentrer wu ci donc daf ci am trop solo nga tok jël sa temps wara gérer li parce que ku yakamti tamen mënuko dédé ku yakamti mom boko da ngay jël sa temps carrément use li nga wara use enjoy ko ni nga wara enjoy machallah comme ça nga am résultat bi nga soxla donc yakarna ne leerna fofu la len di taggo di len dig lolu menen yon dinañ len defal démonstration bu leer machallah ci yenen xéti bax bax ci yenen astuces ci yenen salañ salañu jek fi ci sen kër gi nga xamné moy kër jek ji voilà ci Marist en face de l'école japonaise voilà mané derrière la mosquée machallah ok assez